tey nag li ma indi dama jëm ci kàddu kàddu nag bu ñu ko waxee dafay jóge ci gémmiñu doomu aadama wala boog ci aw làmmiñam te nag yàlla sàkk doomu aadama sàkkal ko gémmiñ sàkk làmmiñ sàkkal ko ay garde fou moo lay woon ne làmmiñ dafa doy waar làmmiñ bi nga xam ne mooy sos kàddu boo xoolee yàlla bi mu bindee làmmiñ daf ko tàbbal ci biir gémmiñ ne ko toogal foofu parce que tu es dangereux ñu ne déet yàlla wutal ko ay bëñ ñàkk ko ne ko toogal foofu tu es dangereux ñu ne déet yàlla wutal ko ay tuñ ne ko yooyu ñooñu laa la booleel parce que tu es dangereux kon donc làmmiñ dafa doy waar olof yi dañuy wax ne barmool wu ne mën na laa rëcc nga dabu ko jàpp ba mu des wu kàddu barmool mooy mbote bu ndaw tey boo amoon sa xar mboteem rëcc mën nga ko dàq jàpp ko ñëwaat yeew mais barmolu kàddu maanaam lu jóge ci kàddu bu la xesee rëcc li tubaab di wax le coup est déjà parti kon donc lépp lu nit di wax war na mën a toggaat ci ma xelam lii may wax nii lan la mën a jur ñaari mbir nag ñoo mën a am ci kàddu maanaam nettali ñaar moo ci mën a nekk sos wala boog yem ci nettali mooy tey dem naa Mbour FM TV fekk naa fa madame Goudiaby chéri Papou maa ngi ko fekk mu sol benn brodé bu weex macha allah dooli nga ma 100 000 ok dencal ma def benn collier bu baax macha allah mi ngi def émission tour de table loolu xam nga dama ko nettali mais dëgg la sos nag dafa doon nettali plus maanaam nga defar say wax ba xalaat ne daal nii baax na nga jëmee ko ci nit fekk la ngay wax dara du ci dëgg boobu nag mooy bu dangereux bi kon donc doomu aadama bu la yàlla may xel ngay xalaat war ngaa xalaat ne lii may jëme ci kii est-ce que rafet na parfois nga gis jigéen bu jógee këram doon bañum ruus doon jàmbaar doon xale bu ndaw gàddu saagam di wuti lu mu am ñaanul kenn deful naka sudul noonu mais ay kàddu gàllankoor ko ba mu jot ci xaw a découragé parce que waa koñ bi dañuy bëgg xam li muy dox te bu leen ko mënta wax rek ñoom dañuy créer dañuy sos lu leen neex mais boo demee ba jaare fa yàq ak dégg naa te nag nit ki fi nit ñi mën a jaar pour yàq sa der mënoo faa jaar pour setal sa der te nit ñi aussi encore une fois nañu bàyyi di am benn nopp daw seytaane dafa doon loo xam ne dafa jafe benn couple dañ fi nekkoon ne ñoom daal bu ñu sañoon seytaane du yàq seen diggante léegi ni ñuy def mooy nañu màngaan dem ba àll boo xam ne kenn dëkku fa ñu ne fa copp ñoomu kese bu ko defee ñu daw seytaane dugguñ ci kenn duggul ci ñoom pour ñu mën a sauvegarder seen couple ok niki noonu ñu dem ba ci biir benn moment benn waay ñëw di dox ab doxandem ba yegsi ci ñoom ni leen man de ab doxandem laa ci dëkk bi te awma fu ma ne àll bi laa topp ni rek di dox di wut liggéey waaye comme yàlla dogalagul ma am liggéey ma bëggoon ku ma dimbale fu ma nekk ndeegum ba keroog may am liggéey boroom kër gi aussi waxtaan ak jabaram ñu ne ko bienvenue dalal ko aménagel ko ab néeg mu dëkk bu ñu xëy ñoo ko jox ndékki ñoo ko jox añ ñoo ko jox reer mu dem ba miinante ak waa kër gi ba c'est pas possible am un jour mu dem ci jabaruwaa ji ne ko yow de kër bu baaxee rek jigéen la ku yaatu ci kër jigéen la te yow gis naa ni ma téye mbaax gi ci yow macha allah bu dul woon yow monsieur sax mën na am du ma téye mais sax mbaax moo ma téye ci kër gi kon donc bu ma gisee safaan bu jëm ci yow te waxuma la ko bu ma noppee sa noonu laa dama dégg un jour monsieur di wax taan téléphone ba ma dégg mu naan daf lay takkal wujju te jigéen dafa ragal wujju yow ko loolu man affaire de question de ragal léegi nag mu ne ko lan mooy ci pexe mu ne ko man de samay maam am na luñ ma bàyyee woon ci xam-xam bu ma la ko defalee ci kàttanu yàlla lépp lu mu naroon ci takkal la wujju da koy fomb mu ne ko dimbale ma ci mu ne ko loolu koy amul solo yaay sama xarit li ma lay wax na nga ko defee ni ma la ko waxee rek mu ne ko loo ma ci wax mën naa ko def mu ne ko da ngay bàyyi ba guddi ma nga tëdd ak muse wut paaka bu ñaw wala ciseau wala lañset nga dagg ci karawu sikkimam nga andil ma ko am lu ma la ci booleel boo ko takkee lépp lu jëm ci wujju xelam daf ciy génn mu réussir foofu mu dem ci muse ne ko maa ngi lay jërëjëfal ci téye gi nga ma téye ci kër gi macha allah nit ku baax nga nit ku yaatu nga tumuraankewu ma xiifu ma maru ma toroxu ma yal na la yàlla fay waaye nag dafa am loo xam ne dama koo dégg muy raam di jëm ci yow te doon safaan te bu ma ko seetaanee bu jëmee ci yow sap noonu lay doon
mu ne ko loolu mu ne ko dafa am un jour daal may traversé waañ mi ay di dégg madame di wax ne mettital gi nga koy mettital da nga dem ba da nga koo soof bu ngeen tëddee guddi dina la rendi mu ne ko ngani moo wax lii mu ne ko bul gëm li ma la wax waaye bu ngeen tëddee guddi rek bàyyi ko xel bul nelaw bàyyi ko xel te ñoom ñoo daw ba àll ba toog fa ñoom ñoo daw ba pour bañ a àll ba pour dajeeg daw seytaane. seytaane léegi nag madame aussi préparé na paakaam pour dagg ci karaw sikkim bi ay monsieur aussi préparé na veille nocturne am pour bu ko ndaw si naree rendi mu téye ko ñu tëdd ba guddi ndaw si la nekkoon yéeneem mooy jël paaka bi dagg ci karaw sikkim bi te xam nga paaka bu jegee put ah borom mun te ñàkk a ñaaw njort damay ñaaw mu njort gis danaa ndaw danga may si rendi def nii xool ko ba dégg muy xaran-xaranlu mu jël paaka bi jëm ci put bi mu si ne bërët wañ ko nangu la paaka bi jam ko ba mu faatu ay waa jël seytaane yemul foofu de waa ji dafa daw ci mbokki ndaw si ne leen xawma lu ngeen di grand placé ka waxtaan ka ngeen mayoon jabar rey na seen doom ci ay la ñooñu aussi daw ñëw frère ndaw si rey waa ji mu dem ci doomi waa ji ne ko xawma loo fi toog di grand place sa waa kër maam yi rey nañ sa papa waa ji aussi jubali kër maamam rey ñëpp ay waa jël ñuy reyante di reyante ba jeex ba jeex tàkk kon donc kàddu dafa doon loo xam ne nit ki bala mu ko génne war na ko xoolaat ko te nit ki aussi da nga war a demee sa xel du lépp luñ la wax rek nga gëm ko li Youssou Ndour di wax ne neel xóot tey dégg waaye neel xoll ba pare bul def rek luñ la wax nga gëm ko bul defit luñ la won rek nga ne lii lu nekk la kon donc nit ki ne jëfandikoo xelam bu bañee seytaane mën ko bu bañee mu jiitu ko ci nitam ñaata nit nga fiy gis ñu nekkoon ay waay ñu jekki-jekki nga gis ci ñoom benn distance fekk nit moo coppet ci biir ndong ci biir seen diggante ne xiim nag di xerew lay rax lay bët su bëggu jot mi ngi leen di xool à distance di xool ñaar ñi ma boole ni ëffal bi ma ëffal nan lay mujjee macha allah donc mu ngi noonu am na solo xale yi di nga indi parce que kaddu dafa doon loo xamante ne lu doy waar la te nee nga làmmiñ foofu ñu ko nëbb yëpp terewul làmmiñ dina wax saxaar il faut que mu dox doxam il faut que mu dugg ci lu yoonam nekkul il faut que ñu da ngay gis koo xamante ñaar ñoo xamante ne comme dañuy nekk seen sëy sax mu neex ba bëgg a dee seytaane ñëw nit si wax ci benn kaddu boo xamante ne mooy yàq seen diggante ñoom ñëpp